dafay wóor te mooy jikko yonent bi imam dafay tal askan wi muy jikko Seydina Aboubacar imam dafay am xam-xam muy jikko Seydina Ali imam dafay tabe ci darajaam tabe ci léppam muy jikko Seydina Ousmane ba pare nekk nag am jikko Seydina Omar te mooy fu mu fekk dëgg xaañ ko ci digg ak na mu koy waxee bu ñu gisee ku mel noonu nañ ko jiital def ko imam bu boobaa société bi dina mën a dox incha allah. L'imam n'est pas quand même n'importe qui, n'est pas une personne lambda nii rek buy dem, c'est une autorité et surtout une autorité religieuse. Donc yore ay attributs yi nga xam ne yi dafay fiable quoi. Serigne Touré nag dafa nekkoon koo xam ne vraiment góor gu mat la woon ci koñ bi ku bëggoon lislaam bëggoon goxam bëggoon njaboot gi baax di jàngale ñun ñi ñëpp ngay gis fii tey ci daara ji la ñu jaar moom jàngale la xamoon ak liggéey atelier tailleur la yoroon ci këram gi bu jógee bu jàngalee ba pare dem liggéey ak soadit bu daan jàngale ba waxtu nodd jot moom mooy jóg dem nodd ci jàkka ji ñëwaat waaw kon kooku mënuñu koo fay mënuñu koo fàtte. moo nu jàngal alxuraan booba maa ngi ci am ay 8 ans laa parce que boo ko calculé man maa ngi judd 57 bi ma juddee 57 dugg naa école mais yàgguma fa mais ñu ñëw dugal ma alxuraan ci moom may jàng alxuraan góor gi nag moo fi nekkoon di jàngale alxuraan di jiite jàkk ji nekk imaamu jàkk ji yor jàkk ji itam même yàqu-yàqu bu masaan am ñun lay woo ñun dongo yi ñooy dem ci suufu géej ba tibb ci indi maçon bi di liggéey li ko dale montagne ba ngay dem waalo ga ñu bari fi lañ doon jàngee alxuraan bi ci ba ñuy dox ba góor gi en même temps tailleur la woon da doon ñaw atelier am dafa nekkoon foofu ak atelier mais yàqalu ko jàngale bi ak dem jàkk ak dem ci jàkk ji ba mu dem ba ci yàgg ndax day liggéey booba mu delluwaat di liggéey soit di nekk ci mbalit mi ñu tegal ko fii kees ko mbalit muy dem di ko defar di garder di ñëwaat di nu jàngal alxuraan ba mujj gi jumaa ji ubbi ñu fal ko fi imam muy jiitewaat jumaa ji wax dëgg yàlla amoon na xam-xam te itam yéene woon na ko ndawu yaraax bari na xale yaraax yoo xam ne ñi ngi fi jàng nañoo la xal ku mel ni Bokar ñoo ñëpp ci école bi la ñu génne moo leen jàngal alxuraan. moom nag ñu ngi sanc daaraam fii en 1958 donc Sénégal amagul moom indépendance bi ñu mën a wax yaraax tamit dafa yaraaxoon boo gisee fii benn kër fële nga gis beneen kër bari woon ndox naqare woon ndox li ko fi andi nag mooy benn rakkam bu ñuy wax Cherif Lam Cherif Lam fonctionnaire la woon ci nguuru Sénégal ci au cadre administratif bi njëkk am yaraax la bokk ndax yaraax dëkku cosaan la mi ngi am vers 1910 ak 1914 diggante yooyu la am. o jibina ko to wiyete Fouta wuro woto wiye Cilon koye nder Fouta o jeeya wuro woto wiye Cilon noon kala anduɓe Fouta kañum wonno saldu Fouta donc o jibina ko 1921 wadde ko min nani hen 1921 o jibina e nder Cilon Allah waɗi kadi o jibina e nder Cilon galle mabɓe o ko galle daara Qur'ana ko galle mawɗo kanko noon ceerno Abdoullahi Touré o jibinɗomo o wiyete ko Mahmoudou Falil Allah waɗi o jibina e galle he galle o ko galle gandal ko galle seremɓe ko bammakko kadi nannimo jangde kanko danaka kala ko heeɓi e jangde koɗo galle bammakko ɗo ko ɗon o jangi fof ko galle bammakko o jangi ha nde o yalti ɗon nde kanko o yahani hay nokku to banggue seremɓe yiruleyade o yahani ko ɗon tan e nder galle he o jangni wonno on saaha galle o kala kene jangge to banggue fanno Qur'ana fof ne jangge hen kono noon nden o bammakko nannimo jangde hen woni kadi yettude Allah o wuuri e galle he ha waɗi hoɗande ha Allah hoddiri yo immo toon kanko ceerno Abdoullahi Touré on saaha noon o ari Ndar
o ari Ndar noon ene wayno mawniraaɓe men ɓe fof ko heewi hen ko ɗon jibina caggal ɗum nde o ari Ndar nde o woni ɗon ko Allah haaji omo janngina nde wanno kanko ɗum tan o yinno e gurdam makko o jannginde tan kala ɗo yeehi ko jannginde tan o yiɗi kanko omo waddanno hen tayoragal omo waddanno hen ko jannginde ɓurno wadde doole so janngini haw jippima omo jogui machine ko jiɗɗo ɗum ɗo o wona e ñodde ndin tekke mabɓe en e ɗum ɗo e mabɓe fof omo ñoota eyyi kono noon no nanirɗen eɓe mbiya darto ko toon o wonno Allah waɗi ɗo jooɗiɗen ɗo ko miñiku ne wiye Alhaji Sharif Lam onne koye laamu he liggotono Allah waɗi on wonno directeur Sotrak on saha Sotrak ɓe mbi ko ɗo wonno terminus ɗo feeray ɗo joni noon yummakko kanko ceerno Abdoullahi Touré hono babam o wono ceerno mabɓe o on saha omo Ndar yummakko ari woni ɗo henne oɗo galle on saha oɗo galle goɗɗo caggal men fof galle goto joni noon yummakko wimo Baba Sharif Lam on saha koye laamu liggoto o wi min de jinmi ko sukaɓam ɓe ndenda gona ɗo gotel Sharif no mbaɗa fof Abdoullahi mawne wat feere gartira ɗum kanko noon e oɗo Sharif Lam ɓe jiiɗi ko yumma joni noon caggal ɗum no nene makko wiranno yo ɓiɗɗo mum yo ndendu ni on saaha Baba Sharif Lam noon ƴetti décision pour artiroyde Baba o yeehi ha ɗo Ndar o artiri Baba noon o yiiɗa Baba o woɗɗomo o taaƴi ɗo e galle he o totti Baba يو كم كافر لدود فاسق قومته فأنا sama papa moom li ma ko xamee woon julli jàng jàngale li mu jëftani woon ak waa koñ bi yëpp ñëpp la boole woon Haalpulaar Jolfo séeréer fof ami wiyatno Serigne Touré lépp la boole fof renndini eyyi ko Kaaray Siré ko moƴƴo ko julɗo ko jantinaniɗo aduna jama tan duɗal makko so ɗum ala so tawi o jangguinani o mona e machine makko saaha heddono waɗa Allah so gayni ɗum o faye jardinulaɗo sallallahu alayhi wa sallam min gara emin keɗo emin ñemtina emin ketto emin gandinomo ko moƴƴo ko Kaaray Siré so Allah nani o so tawi ñamde makko yonti joni so yiyani ñamoɓe yahata ko bedda omo addo e ñamoɓe ñëpp ko jox cër parce que moom bëggul dara daal xam nga dañ ne bon barki si suuf la nekk te moom dafa suufeel boppam waaw parce que boo xoolee sax ndox bu tawee ndox mi suuf la jëm moom daal dafa nekkoon nit ku suufe daanaka mooy suñu kilifa ñu ñëw mooy suñu imam mooy suñu lépp mais aussi dafa jël loolu ba pare suufeel boppam waaw moom daal da doon jaamu nit ñi daal. humilité bi mu àndaloon dafa jéggi woon daal mosul fësal boppam parce que boo xoolee si jëmmam dafa xawoon tuuti même buy dox dafay wàcce jëmmam donc du kuy xoggali ko non moom dafa mosul suufeel boppam voilà te alxuraan daal xamuñu ko leneen lu dul alxuraan ba tax na doomam bi boo ci gis tamit amul feneen fu mu leen dugal lu dul alxuraan. góor gi dafa nekkoon koo xam ne kuy defar la jàmm rek lay dox coow fu mu mës a am jàmm la ci ne mais góor gi kenn mësu ko digg ci coow kenn mësu ko digg ci wax déedéet bu ñëwee daal li yàlla wax lay wax loolu lañ ko xam loolu laa ko xamee man bu ñëwee li yàlla wax lay wax jeexal na ci bariwul wax te bariwul problème bariwul ay fitna déedéet dafa jàppoon njàmburam ku téye woon boppam la ci biir këram loolu moom xam naa ko ci moom téye njabootam itam mën nga dugg ci kër gi di jàngal ba génn jigéen ñi sax dañ doon jàngal xuraan doomam ñu jigéen ñi dañ doon jàngal xuraan ci biir alxuraan bi. jëmm sëñ Touré moom mooy boo jëlee lu ñuy misaal yonante bi wane nit ku tabe la ku dal la ku teey la lépp luy melo ci yonante bi di nga ko mën a gis ci moom mooy sëñ Touré ku teey la ku dal la waaye li muy muuñ bëriwul waaye kanam bu leer la am ñu ngi fàttaliku bi sunu pa Chérif Lam génne àdduna par accident kon ñëpp di jooy maire yi di jooy ñëpp di jooy moom moo doon dalal ñun xale yi sax dañ doon jooy parce que dañu gis mag ñi rek di jooy
moom moo leen doon dalal di leen waar ñëpp di leen dalal pour que seen xel dellu ci yàlla yooyu ay souvenirs yu njëkk ñëw sama bopp bi nii rek laa la wax waaye jëmm ji daal moom foo ko gisee faw nga dal faw nga teey faw nga xam ne kii nitu yàlla parce que lépp luy melo ci nitu yàlla di ko seen ci moom di nga ko gis ci moom. aduna ala hen haaju haydara gueɗel ɗimmel ngel ko wawde kadi gondigal moƴƴal e nder yimɓe ɓe e wawde mo daarayagal hakkude makko e almum makko waji goto ne haalnami o wi jinnaɗo ceerno Touré ne waɗatno janggiranno hay jangginde ganduɗa pédagogie o wi somin garino e makko min mbi ceerno amin jiiɗi wawde amin juude hannde amin juuda équipe telma min jiiɗi ko dokka min duwaw so tawi ɓe mbi eɓe jiiɗi juude équipe telma kamɓe équipe mabɓe équipe goɗɗo ne waɗa football ceerno wiyaɓe ahan mbeɗa rokka on duwaw noon kono so on jahat o hokkaɓe aya goto qur'ana o wiye jeehen son mbawi aya qur'ana kala mbawɗo aya qur'ana son gaari mi hokka on duwaw gañoɗon o wi kamɓe sukaɓeɓe soɓe jeehi ɓe mbiya ceerno sen mbawi oɗo aya qur'an tan enen foof o hokkaɗen duwaw gañoɗen Allah soɓe jeehi kamɓene haqqillaji mabɓe wona e janggude oɗon aya nde ɓe gaari foof ɓe kuño aya o ceerno wi onon fof on mbawi ceerno ɓe mbiya eyyi o yomi hokki on duwaw Allah waɗi kadi waɗi hen suturo so hokkiɓe duwaw soɓe jeehi ɓe gaño kadi ko ni kadi o jangguiniri kadi sukaɓe hewɓe kadi ha mbawi jangde taw ko mbiyata pédagogie ko. Serigne Touré bu mu ko gisee benn si diggante këram ak jàkk jëla mosuñu gis ci moom kuy ut alal wala kuy xëccoo alal mosuñu gis ci moom diggante moom ak jàkk jëla digganteem ak kër gi ak mbootaayu tukulóor yi nekkoon fii si kanam bu weesoo loolu yitte muy tudd muy dëj wala loolu daal laa gis muy dox mais gis ko muy dox ci leneen lu dul loolu man fàttaliwuma muy dox leneen lu dul loolu. deddu àdduna sabu joni kanko boo ko waxee këru àddina rek mu ne la mu ne sama yaay ɗon neɗɗo hoddinne weeɓi galle àdduna weeɓi kër àdduna yombana kursum kër àdduna yombana niñ ko fi may kër bëri na day joxe rek léeg-léeg ñii ñaan ko léeg-léeg day joxe rek comme internet la jëm daal neexu la wax waaye day joxe rek ndeysaan ku laabiir la lewet la baax ku maandu ku déggute ñëpp la boole wax dëgg yàlla yàllaa ko def noonu. moo tax keroog ba mu génnee àddina fii ñu di ko rob dafa mel ni Sénégal yëpp a teew ñëpp di jooy kon nag kooku ku baax la woon bi ñu koy rob dafa mel ni Sénégal yëpp ñoo màbb kenn amul foo taxaw kon liñ lay wax ci moom lu firnde la sëriñ la boo xam ne bi man day wax dëgg yàlla man gisaguma ku mel ni moom ci maandu ci jàpp sa njàmbur mosul am ak kenn xaar ma yàlla fii mosoo ko dégg ci coow mosuñu ko dégg ci dara mosuñu ko ci dégg lu dul dem jàkka ja ñëw jàngal dongoom loolu lañ ko xam man de loolu laa ko xamale xamaluma ko leneen. Umarul Fuuti ya Umaru ya Umarul Fuuti ya Umaru ya Umarul fii ba Dalifort ba Kër Ngóor lu xew tudd mbaa seet moom la ñuy woo mooy def lépp ak ku génn àdduna moom mooy def lépp moo koy ñaanal moo koy jullee ñun daal suñu xol ak suñu xel yëpp mën na fàtte góor googu li mu fi def dafa rëy mënuñu ko fàtte. kooku koñ bi dañ ko fonkoon parce que moom moo doon sëriñu koñ bi nee naa la ku ma sànni am tudd moo koy tudd ku sa doom war a wàcc moom mooy ñëw ñaanal ko ku génn àddina moom moo lay jullee fii koñ bi jàppe ko sëriñ wax dëgg yàlla téye ko téye bu rafet parce que moom it wax dëgg yàlla ku téye woon nit ñi la ñu nit ñu téye ko téye bu rafet sunu baay yeeg sunu yaay nooñ la nekke woon ak moom ñu nit ñu juddu fekk ci loolu continuer ak moom loolu ba keroog muy génn àddina ñun lu baax rek lañu xam ci moom. kanko innantaɓe kanko humata dewle maɓɓe kanko janginta sukaɓe maɓɓe so tawi joni hay soko inde somo yaha kanko jolfuɓe ɓe e fulɓe Fuuta ɓe e haalpulaar ɓe fof o nawata joni soɓe jeehi ɓeɗo goni windoɓe talki ɗi
ɓeeɗo ngoni fiilooɓe talki ɓe ɓeeɗo ngoni firtooɓe garaaji ɓeeɗo ngoni haɓɓooɓe talki so ɓe ngayni kamɓe fof mon heen fof ne jogii geɗal kanko o hokkaaka fof tan o nayi fof mon fof ne jogii heen geɗal mon fof hokkat ɗum heen geɗal mum wa koñum fof mi nani babiraɗo gooto omo haala ñanden o wi baaba no yi noon no wano e gurdam mum ni o yiyanta taw hay goto baɗo noon o wi nden yaraka wayani dani nden yaraka sa yiɗo galle ma goƴƴa tan jiya galle goɗɗo kadi o sako hakkude ndiyameje tan e ɗum ɗoji kadi on sa wuro ngo ne heewi kinci kancaji no feewi ne heewi kadi baroɗe ala fof ko alano ɗo kono noon kala heure mbawɗa findinemo e nder jamma o ƴetta lamma ko torso o yaha o wi babiraɗo heɓɓiti o wi ala fof heure momin pinnani hay 2 heures jamma min pinninamo tan min mbiya amin gaddi mayɗo o immo noon o arana goram o wallodira e men o adda o huɓɓa torso makko tan o wallodira amen ha ɗuminin ha mayɗo mofte ha weeta so weeti o walla min fewne o juula o wi kadi ko ni kadi o wondirno e yimɓe ɓe o wondirno e meɗɗo kam gondigal kam ko ganduɗa gondigal kam moƴƴal tamit am na yi nga xam ne doon na ko def ci biir nit ñi yenn kër yi bu amoon ay jafe-jafe am na li nga xam ne doon na ko dox parce que loolu tamit dañ ko dégg ñu koy wax mënuñu ko woon fàttali convenablement mais gisoon nañu ne moom doon na boole ay njaboot yi nga xam ne dañu amoon ay jafe-jafe ci seen dund yi loolu moom mën nañ ko seete. ñu ngi fàttali nag bu ñu nee 1957 école amagul woon pratiquement Yaraax dispensaire amul Yaraax commissariat police amul Yaraax dara luy jëmmal nguur amu fi woon donc état amul woon Yaraax ay nappkat ñoo fi nekkoon nappkat yu mag nag di liggéeyloo nit ñi ay pêcheurs yu mag ñoom ñoo féete woon wàllu liggéey di liggéeyloo ay xale. waaye nag comme nguur nekk fi woon mu féete fu bari nee naa mairie amul donc képp loolu la ñu xamee sëriñu daara képp koo xam ni am nga jafe-jafe wala am nga soxla ci sa diine ba ci sa àddina sëñ Touré moo fi nekkoon moo fi institution li ñuy wax tey kuréelu xam-xam ak kuréelu gindi ci diine moom rek moo fi nekk école amul mairie amul police amul bu ay amee boo ñëwee ci moom bu dee sa soxna dafa ëmb man nga am ci moom ñaan ëmb bi yomb bu sa soxna wasine man nga ñëw ñaan ko mu defal la toxantal bu la defalee toxantal man nga ko wax ni bés bu dellu see ñëwal nga dimbali ma nga tuddal ma sama doom bu la tuddalee sa doom bu màggee ba nar a dugg ci sëy man nga ko woon ne ko ah sama doom day sëy kaay takkal ma sëy bi bu yàlla defee sa doom gudd fan ba yàlla jël ko moom ngay woowaat ne ko kaay dimbali ma sama doom génn na àddina nañ ko waajal sàng ko suturaal ko delloo jébbal ko boromam mu jiitu ci loolu yëpp jullee ko bu loolu passé bu njaboot gi demee ba toog bu dee am lu ñuy séddale njaboot gi miiras moom la ñuy woowaat mu ñëw miiras gis nga de donc koo xam ne day gunge njaboot bi di xale bi juddoowul ba bu mu génnee àddina ba bu ñuy séddale askanam yooyu nag fu mu féete woon askan wi goxu Yaraax fépp nag li ñuy wax tey officier d'état civil moo fa féete ndax moom mooy takk sëy moom mooy bind kayitu juddu moom mooy xàmmee ku fi génn àddina mu bind ko loolu yëpp nag sëriñu daara moo ko féetewoo woon du suñu sëriñ rek sëriñu daara loolu mooy féeteem ci gox féete njaboot yi fu ne ci mbiru àddina ci mbiru diine ci mbiru yar xale yi fa la suñu sëriñ féete woon ndax leneen amul woon moom rek moo fi nekkoon mi mawnin maami jaamay dem defo caare pulaarey aarabe fuuti fiñ koy li ma gën a jàpp ci moom mooy bëgg jàngale bëgg tasaare xam-xam ndax nee na ki ko fi andi woon mooy Cherif Lam rakkam la nitu nguur la lim ko fi andi woon mooy jox ko liggéey ci nguur te jéem na ko ndax boobu temps ñiy raxas ñi leen di wax soit ci la ko doon liggéeyloo mu dem nag fa muy liggéeyee mooy fii ci kaw taalibe yëpp di fa balaye mu def fa daara far moom lañ dénkoon robinet yi boobu temps kër yi amul ay robinet ñaari robinet ñoo fi nekkoon li ñuy wax ay borne fontaine robinet benn boor fii dafa amoon benn robinet ñetti boor mooy fële ci mbedd male ci kaw bu mu di jotee mu nañ ko dénkoon mu dem tëj balaa xale yi balaa nit ñi yàq ndox mi bu jullee tisbaar mu jëm tijjiwaat gis nga fu mu féete woon de waaye loolu yëpp daf ko mujjee bàyyi féetewoo daara ji ak nekk imam
bu nekk imaamu jàkk ji ba mu yàgg nag Yaraax am jumaa ju mag am imaamu ratib bu ñuy wax Iba Sall ñu ne ko ah Serigne Touré moo fi nekk ni ñëw nekk sa naayib donc mu amaale nekk imaam naayib imaamu ratib bu Yaraax gis nga de donc fonction yaa ngi bari moo yore fonction officier d'état civil fonction sëriñ daara di yar xale yi ci diine di leen xamal diine fonction nag surtout imam dafa diis mais boo ci yokkee fonction vraiment conciliateur wala médiateur social fépp fu ay am surtout ci mbiru sëy moom la ñuy woo mu jéem a fay ay wi. waaw xam nga imam mooy base société mooy base société parce que nit ñaar a ko séq adduna ak àllaaxira maanaam diine ak adduna mooy diine ak jamono su ma ko mënee waxee noonu diine bi imam bi da ciy jouer rôle bu mat sëkk société bi imam da ciy jouer rôle bu mat sëkk parce que bari na ay couple yu nga xamante ni bii li tax demul tribunal parce que imam yi ñooy jouer rôle yooyu la ñëw toog apaiser tension bi fay lakk bi delloowaat nit ñi surmonter leen ba ñu ñoom mën a toogaat ci biir dëkk bi donc loolu rôle boobu buy jouer war na tax ñu jox ko beneen cachet bu nga xamante ni bii am na ko ñu dolli ko beneen cachet bu nga xamante ni penc mi moo koy jox ginnaaw bi ko yàlla ak diine joxe beneen cachet bi. C'est un combat nga xam ni bon loin d'être gagné hein, mais bon ku ci nekk rek à chaque fois ci domaine bi ñu ci tollu nga def sa kéemtulaay kàttan surtout dans le domaine de la sensibilisation. Mais qui mieux que les imams, les bajenu gox et autres délégués de quartier sont mieux placés pour la sensibilisation parce qu'ils sont constamment pour des cérémonies, pour des nangam. Donc seen importance ñoom dañ ko war a vraiment rehausser revaloriser ko ba nga xam ni ñoom daañu mën impliqué wu davantage ci kii bi quoi ci en tout cas ci liggéey bi daal. bu ñuy jàngat ci ku mel ni Serigne Touré ak sëriñu daara yi ak imaam yi dañuy xool ñoom yan kuréel la ñu jiite yan institution la ñu jiite ak kuréelu nguur gi ñu jéem a xool ñu ñuy méngale ñaari ñu liggéeyandoo àndandoo ndax askan wi bañ am ay jafe-jafe di am ay kayit buñ leen xàmmee ci li ñuy def ne ñii askan wi moo leen wóolu leen féetale ci ay tudd leen féetale ci ay ngénte leen féetale ci ay takk leen féetale ci ay miraas man nag état naa leen féetale fenn aussi xàmme ñooñu ñiy def loolu ndax xale yi bañ a sonn ku am kayit bëgg am kayit am ko loolu daal mooy ci tënk jàngat bi ñu mën a def ci sëriñu daara fu mu mën a féetee goxam ak réewam noppal ñëpp nag noppal askan wi ndax dafa déggoo li fi kuréelu nguur gi teg ñu xàmmee leen ndax ñoom la askan wi wóolu umara wani maya mangongo beba yai saiko umara wani maya mangongo beba yai saiko umara wani maya